Akhlou Brick Paradise humilié Ngaaka Blindé pourquoi mais Baba Ndiaye yaa neefere digg Ndakaaru instant bi nii àdduna bi yëpp moom la ñuy challenge même ci mbedd mi sax da ngay dox dégg xale yi def groupe di daw di ko way classe la woon Ngaaka moo def Nawlet Jazz 1 picc ci waa Akhlou Brick ni damay téye soo ko sim xool ni waa Akhlou Brick di def après Akhlou Brick ni après magal gi Ngaaka defaat boobu ba léegi Akhlou Brick Ngaaka defaat waxaat waa Akhlou Brick ba léegi tontu woo leen musique Akhlou Brick ni na Ngaaka def son bu defee son classe mi ñun ñu tontu ko Ngaaka jëfe loolu def son classe Akhlou Brick fayu Ngaaka classaat Akhlou Brick classaat muy bii mbay petaaw mais nag Ngaaka da cee daaw génnaat mooy question bi may posé pourquoi Ngaaka tontuwaat waa Akhlou Brick ni pare na si annoncé waale projet bi nga xamante ni moo war a génn le 7 décembre ba pare le 2 décembre tamit muy back to back boobu nga xamante ni ñu ngi ko doon wax te xam naa après tamit dinaa si ñëwaat parce que Pape Sidi Fall expliqué na si lu am solo par rapport ak ñenn ñi niñ koy analyser di ko waxee classe bi ay deal la affaire yooyu noonu yëpp quoi après dinaa si ñëwaat mais Akhlou Brick dafa humilier Ngaaka su ma ko waxee juste que Ngaaka moom it da doon xool nu mu doon humilier Akhlou Brick ndax soom bi nga xamante ni moom la mujjee def saaga na ci te Ngaaka moom nee na dafay saaga moom lu la wax nee na moom rap musique bu mbedd la day saaga Akhlou Brick ni mën nañu classante te bañ see tudd suñu waajur yi mais yéen a déggandoo sama ni Ngaaka doon def di saaga Akhlou Brick. Akhlou Brick boo xoolee ci son yi wax nañ ko si sax mooy bi mu naan ku yeb sa ndey yeb sa toroxtaange lu waay def boppam ba tey loolu day misé wu ci ni comme affaire yaay yi ñuy tudd ci classe yi ba tey neexu leen mais ñoom it xool nañ naka la ñuy def pour jëm humilier Ngaaka Blindé te loolu jàll na mooy challenge bi Baba Ndiaye yaa neefere digg Ndakaaru parce que loolu lañ si bëggoon déggaatuñ Ngaaka nag d'ailleurs que après def na sax benn post Instagram muy benn concert bu mu nekkoon ñu bëri nag naan Ngaaka ndax dina tontu mais Ngaaka moom pare na si di xaar album bi nga xamante ni war na génn décembre muy Secret 7 volume 2 en plus le 2 muy back to back boobu nga xamante ni Eric benn promoteur moom moo teg si table bi ngir ñu def back to back moo xam box la après ñu rap mooy li ma ko doon waxee si vidéo yi ndax ñoo ko waxoon ci live bi nga xamante ni Pape Sidi Fall mi ngi ko doon def ak Ngaaka Blindé nee naa dinaa si ñëwaat et puis son bi dafa nice am na rap am na phony surtout refrain bi nga xamante ni tey jii nii moom la gars yi jël def ko challenge jël son wu Ngaaka Blindé mooy def buzz bi sample ko si xam nga teg ko si affaire bu nice loolu juste rek pour que humilier Ngaaka Blindé jël lu nga defoon mu ci rythme bi muy may leen ko jàmm waay mu indiwaat ko teg ko si ni Baba Ndiaye yow yaa neefere digg Ndakaar et puis des fois muy teg ay baar yu kawe fi mu naan ko xëy yàlla talul wane boppam dooleem mooy wane boppam ku yab sa ndey yab sa toroxtaange lu waay def boppam yàlla talul wane boppam dooleem mooy wane boppam wane ni yàlla ñun ñëpp moo ñu moom waaye dooleem saa su nekk mu wan ñu boppam ndax bu ñu deewee duñ mën a jugaat yàlla mooy def ñu am yàlla mooy def mu ñàkk lépp lu am rek yàlla la des fois sax doomu aadama def la loo xamante ni sax yàlla ci moom la ko jaarale te loolu dafa nekk lu kawe mu ni ku yab sa ndey yab sa torox tànge lu waay def boppam foofu tamit day ñëwaat ci saaga yi nga xam ne Ngaaka mu ngi koy saaga tey day wane ni saaga yi neexu leen ñoom nee nañ ku ne mën nga classe tout sauf tudd ay yaay mais comme que Ngaaka bañ na loolu nag mu ne ko accu ci ruube nga ma woo moo waral tey jii nii Baba Ndiaye yaa neefere diggu Ndakaaru mu ne ay sanga lañ sa kaw kan moo mat doo xam booy rey doo rey benn loolu mooy tooñ balaa bi ay sangalañ yooyu nag man ay rappeur laa mun a wax ndax bu fekkee ni Ngaaka ñëw na mat ñeneen ñëpp ñëw nag la ngaameetu ba tey day ñëwaat fi mu waxee mu naan man maa daqaram Ndakaaru ndax maa ngi gis waa Akatsuki ñoom nee nañ dañuy tontu moo tax mu ni booy rey doo xam koy rey ko c'est-à-dire que ñoom dañuy falang rek def lépp moo tax mu ni ku tooñ balaa bi moo tax mu ni mooy tooñ balaa bi ñëw laal ñëpp ñoo ngi nag mooy rappeur yi ma wax fee rek ci sama xalaat mu ni xam-xam mooy koom yaram mu ni xam-xam mooy koom yar mooy doole ci ndaw xam-xam boo ko amee koom la yar nag boo ko amee ñëpp dinañ la bëgg ñëpp moo tax mu ni mooy doole ci ndaw mu ni mbaytani man la bil jaxu demal nga nangu sa petaaw xam nga bil jaxu moo fi defoon son bi na wax naan te ni jaa ngi nii du yaa ko laaj moo tax mu indi foofu name dropping turu bil jaxu ni ko demal nangu ji sa petaaw xaw ma génération bi may déglu nag xam nañ li may wax xam déet ndax bil jaxu vraiment mu nekkoon rapport boo xam da doon def ay thèmes yoo xamante ni lu nit ñi di dugg la mu amoon son boo xamante ni moom moo doon tani mu naan tani jaa ngi nii kuy ñëw mu tani la comme li tani di wax mu ni muus ak segg ñoo niroo xar kanam
mais bokkuñu caractère muus ak segg ñoo niroo kanam mais bokkuñu caractère kon nag ñoom nee nañ bokkuñu ak Ngaaka ñoom xëy na ñooy segg yi Ngaaka ñooy muus mais ñoo niroo kanam mu ni gem bi daa am ñu jaar si buntu bi am ñu jaar si palanteer xam nga Ngaaka moo jëloon Flow Up 2013 muy bi mu nekk 1 million la ba 5 millions Akhlou Brick man jamono bi ñuy nekk underground di def ay son yoo xamante ni ay single la te Bril di leen joobal avant ay Let's Do It doon nañ def ale ak seen son yu bëri yoo xamante ni vraiment Akhlou Brick boo leen doon déglu boobu da nga naan booy ni duñ taxaw fenn ndax dañoo rampe jóge Mbuur ñëw biir capital Ngaaka Blindé moom mu jaar biir Flow Up parce que Flow Up bi ko Ngaaka Blindé jëlee bëri woon na coow ñi naan grand yi dañ koo jàppale mu génn ak yooyu noonu parce que ñu bëri ci Flow Up lañ ko xamee te Ngaaka Blindé mooy artiste boo xamante ni moo jógee Flow Up ñëpp xam ko ñi jaar Flow Up du mu ni ñëpp xamuñu leen de parce que Gën Moor vraiment moom it ñëw na def différence mais am na ñu bëri ñoo xam ne jaar nañ Flow Up tey déggaatuñu leen mais Ngaaka mooy ku nga xamante ni tey jii lu mu am ci Flow Up génn siiw que par rapport ak ñeneen ñi Akhlou Brick nag ñoom bu dee jaar nañ concours man xaw ma ko mais man fi ma leen xamee ba ñu agsi fii rawatina seen son bi ñu defoon muy Let's Do It Sénégal son boobu noonu ñëw tamit gars yi gën leen a xam. deuxième couplet bi nag Ara wax lu am solo mooy bu mu naan bu dee am temps mën a wane rap est-ce que man rap day jënd kuus mooy jënd suuf di xool ci Google Map parce que moom dafa bëgg wax ne man sama mën a rap moo tax tey may jënd kuus di gérer sama famille ndax kuus ku koy jënd rek yaa ngi fondé famille Google Map ku fay xool pour xool terrain yaa ngi xool fan nga war a mën a am kër gu baax moo xam Mbuur moo xam Dakar feneen ak feneen moo tax mu war ni tey mën a rabam tey moo tax mu créer employé ndax def na benn sax poste di ko ci expliquer mu ne ñi doon laaj ay golo KBC lay désoudre parce que ay nilaar ngeen te jooboo leen golo yi nag boo ko dégloo sa xel mën na laa jox Dip Doundou Guiss ndax Dip moo yor logo golo bi moo tax mu ni ñiy laaj ay golo KBC lay désoudre parce que ay nilaar ngeen jooboo leen KBC mooy labelu Ngaaka Blindé bi mu ni saagakat mooy jur saagakat loolu mooy bit dafa bëgg a wax ko sa yaay di saaga bu la juree da ngay saaga ba tey li ma wax rek saaga yi ñoom neexu leen mais ba tey ñoom cherche pour jéem a humilier Ngaaka Blindé mu ni teel sa bant bale yàlla may la bant bale mënoo si tus teel sa bant bale te waxul jabaru Ngaaka bi parce que jabaru Ngaaka bi taay fin la mu ne ko yàlla may la bant bale mënoo si tus en tout cas nay son na trop si entre ñoom ñaar ñëpp ndax classe ci hip hop la bokk te it bu ñu demee ba ay promoteur taxaw pour fay leen xaalis pour ñu def back to back loolu tamit ndamu hip hop la ku nekk nag yaa ngi koy xalaat nu nekk naan lii est-ce que du faux classe original la même su nekkee faux classe sax alike kaana yi dañ koy def kaana yi dañuy créer ay problème seen biir pour mën a liggéey xaalis léegi rappeurs yi nag ñoom vraiment dañuy liggéey ndax tey moo leen may oto moo leen may tey ñuy dimbali seen yaay yi kon c'est normal rab bi am fu mu dem bu ñu demee ba yooyu noonu di am ay promoteur taxaw xam nga di wax ay millions pour fay ko rapport bu nekk loolu lu ñuy saluer la même bu fekkee ne sax lu ñu complot la faux classe la dans hip hop donc gars yi yéen tamit seen réaction te ñi doo dugg ci chaîne bi ngeen abonné boo leen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification bu vidéo bu nduwoo ngeen mun ko am